أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على من لا نبي بعده أشرف المرسلين وإمامهم سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di dellu si waat ci sunu daara keroog ñu ngi doon wax ci qasida bulel bu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu wa ardahu wa ammana bi nafaxaatihi wa barakaatihi ila yawmi ddin muy wax ci wàllu bulel mu waxoon ni tool yooyu yàlla na ma fa yàlla defal yiw ci nu mu ko soobee yàlla na yàlla def ña fa nekk doon ñu nangoo liggéey yàlla na ko yàlla def mu nekk dëkku leer nekk màndargam diine aj ko ci madinatu rasul bi ma ko tuddee mu ñu dëkku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaan yooyu nag lay continuer waat wax ni wa kun lahum fiha wakilan daiman wa kun lahum jaaran biha mulazima wa kun yàlla na nga nekk yow yàlla lahum ñeel leen wakilan di ndëgër laay fiha ca dëkk ba daiman faw yàlla daal yàlla na nga doon seen ndëgër laay ba faw na nga méngoo seeni mbir ba faw wa kun lahum jaaran yàlla na nga nekk yow sunu borom di dëkkandoo mulaaziman buy aji taqoog ñoom bihaa ca suuf soosu ba faw yàlla na nga doon seen ndëgër laay ba faw yàlla na nga doon seen dëkkandoo yow borom bi ba faw maanaam bu leen bàyyee kenn yow borom bi téyel leen seen bopp sa bopp wa baarikan fihim wa fi fustuqihim wa fi akuffihim wa fi aswuqihim wa baarikan yàlla na nga barkeel yow yàlla fiihim ci waa dëkk booba waa madina munawwara boobu madina bulel wala madina si yàlla na nga barkeel ci ñoom wa fi fustuqihim yàlla na nga barkeel seen gerte ga ñuy bay foofa wa fii akuffihim yàlla na nga barkeel seeni tenq waaw yàlla na seeni loxo barkeel wa fii aswuqihim yàlla na nga barkeel seeni marché waaw kon yàlla na nga leen barkeel ñoom yàlla na nga barkeel tool yi nga xam ni moom la ñuy liggéey muy gerte ga yàlla na nga barkeel seen loxo yi nga xam main d'œuvre bi nga xam ni mooy liggéey foofa waaye boo barkeelee main d'œuvre bi barkeel tool yi ba lay génn tamit bu ñu demee ci marché bi yàlla na nga barkeel marché yi wa fi buyutihim wa fi lmasakini wa fi xududihim maa al amakini wa fi buyutihim yàlla na nga barkeel seen kër yi wa fi lmasakini yàlla na nga barkeel seen dëkkuwaay yi ku nekk sa kër sa néeg yàlla nga ko barkeel dëkkuwaay yi ci boppam boo boolee kër yi néeg yi dëkkuwaay yu yëpp yàlla na nga boole leen barkeel wa fi xududihim ñu wër li wër dëkkuwaay yi yàlla na nga ko barkeel maa al amakini ànd ak place yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkkuwaay boobu noonu yàlla na nga barkeel dëkk ya barkeel néeg ya barkeel la wër dëkk ya barkeel place ya wër dëkk ya waj'al biha duxna mughadiyan ala ma kaana min fadlin wa min jinsin ala waj'al na nga def biha ci pàkk boobu ad duxna dugub mughadiyan muy aji dundal ala ma kaana ci la nga xam ni nekk na min fadlin ci desit wa min jinsin ak ci xeet ala woo xam ni kawe na yàlla na nga def pepp ma ñuy bay di leen dundal gën ci ñoom lépp loo xam ne des na ci xeeti dund yi
ak xeet wu mu mënti doon la ñuy bay ci dugub daal yàlla na nekk race yàlla na nekk xeet bi nga xam ni moo gën ci xeeti dugub yi gën ci ñoom tamit leneen lu mënti doon wa tayyibil maa biha wa turba wa tayyibil hawa biha wal kasba wa tayyibi yàlla na nga teeyal almaa ndox ma biha ca moom suuf soosu yàlla na nga teeyal ndox ma yàlla na ndox ma neex wa turba yàlla na suuf sa neex suuf sa na teey wa tayyibil hawa yàlla na nga teeyal jaww ja ngelaw la yàlla na teey ci ñoom wal kasba ak fàggu téef ya lépp lu ñu fa liggéey yàlla na nga ko teeyal na ndox ma neex suuf sa neex ngelaw la neex liggéeyukaay ya neex wa saxiri naara kabardin wa salaam wa sahilil maraama fiiha wassalaam wa saxiri naara yàlla na nga tàggat safara kabardin mu mel ni sedd wa salaamin te ànd ak jàmm wa sahil yàlla na nga jàppandal almaraama sàkkuteef la fiiha ca moom wassalaama ak jàmm ja yàlla na nga def safara mu ànd ak sedd ànd ak jàmm ca suuf soosu lépp lu ñuy sàkk foofu tamit yàlla nañu ko am te jàmm ëpp ca wa kuffa ayna suui an saairihim wa rudda charral kaydi an zairihim wa kuffa yàlla na nga fekk yow yàlla ayna suui bët bu ñaaw an saairihim ci ñëpp ñu dëkkee foofu wa rudda yàlla nga delloo charral kaydi pexe ayu pexe an zairihim ci ku leeni seet si képp ku fa ñëw indaale ay yàlla na yóbbu ayam bët bu ñaaw yàlla na nga leen ci fekk kon mën nañ taxaw foofu nga xam ne mi ngi ñaan ne yàlla na yàlla def waa suuf soosu li ñuy liggéey yàlla barkeel gerte ga barkeel seeni loxo barkeel seeni marché barkeel seeni dëkkuwaay barkeel dugub ji ñuy dundee barkeel suuf sa waaw na ndox ma neex yàlla na suuf sa neex yàlla na ngelaw la neex yàlla na liggéey ba neex safara ci boppam yàlla na doon sedd foofa waaye sedd bu ànd ak jàmm maanaam yàlla bu leen safara lor lépp lu ñuy sàkku yàlla na yomb yàlla na leen jàmm yomb yàlla na leen yàlla fegal bëtu noon yàlla na leen yàlla dellool pexem képp ku fa indi safaan yàlla na nu yàlla defal loolu nga xam ne ñaan na ko yépp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu